jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci suñu seen télévision Nourou Darayni TV ginnaaw bi ñu leen nuyuwaatee ziyaare leen ci bis bu màgg bu tedd bu sell bi ak barab yu màgg yu tedd yu sell yi nga xamante ni fi la ñu nekk muy fii ci Mauritanie particulièrement Sarsara mooy fi nga xamante ne nii ginnaaw sëriñ bi mu jógee ci tukkib géej gi ñeenti ati gànnaar Sarsara doon béréb boo xamante ne nii béréb bu ràññeeku la lool ci mbooleem béréb yi nga xamante ne nii sëriñ bi nekk na ko ci gànnaar bi ñu accès Sarsara nag étape bi ñu njëkk a def mooy dem ci jàkka ji nga xamante ne nii moom lañ fiy liggéeyal sëriñ bi ginnaaw bi ñu jógee ci jàkka ji tamit dem nañ foofu nga xamante ne nii fa lañ jógee sànq muy këram gi nga xam ne foofu moo nekkoon dalluwaayam ginnaaw boobu nag ñu génn ci xur woowu dugg ci weneen xur woo xamante ne nii fii nag la sëriñ bi gisante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko wirdu almaaquus ci lu dul ay gént jox ko jëxëran bët ak bët kon su ko defee rek ci loolu la ñu Cheikh Mouhamadul Basir di ñëwal sëñ Basiru ñu ngi wax rek ne ñu sàkkoo xam li nga xamante ne nii moo di wirdu maaquus ci anam yi nga xamante ne ni noonu la ko sëriñ bi jotee ci ni nga xamante ne noonu la ko téere yi jàngalee anam bi nga xam ne noonu la sëriñ bi jotee wirdu almaaquus ak bu ñu mënee xam ca fan yaak bis ya ak li nga xamante ne ni moom moo aju ci wirdu maaquus ginnaaw bi nga xamante ne ñu ngi ci pàkk bu sell bii nga xamante ne nii pàkk bu waroo la lool ak yeneen pàkk yi ñu jaaroon ndax ku nekk gis na mandarga mi muy ku nekk xam na ne Mauritanie seen suuf dafa xonq lool waaye béréb bii nga xamante ne moo di Sarsara daanaka lu toll ci 3 mètres carrés suuf si dafa weex nooy ba macha allah lépp loo xam ne dañ koy dàkkantale Serigne Touba ak yonent bi rek dafay wane différence ak leneen loo xamante ne nii laalewul ak moom kon su ko defee rek Serigne Bassirou nga dikkal ñu ci wàllu woowu. alhamdulilah Serigne Massamba ci étape bi ñu toll ci Sarsara muy étape bu am solo xam nga Sarsara étape bu Mauritanie 1 kilomètre carré le titre foncier def ko àddee Cheikhul Khadim ci jamonoy Serigne Salih Mbacké mu nekk ci moomeelu Serigne Touba 1 kilomètre carré boobu site bi ci la mboolem barab yi ñuy ziyaara nekk fañ jógee muy jàkka ja jullikaay Serigne ba ci la fa ci topp mooy kër gi nga xam ni fa la xaymaam bi nekkoon mu nekk fa ak mag ñi beneen bi mooy barab bii ñu toog nga xam ni mooy barab bi mu jotee wirdu maaquus niñ ko jundee sànq ci biñ tolloo ci kër gi di waxtaan diggante sëriñ bi ak awraat yi nga xam ni jiitu woon nañ fi lu mel ni xaadiriya Sëriñ Tuubaa moom la njëkk a jot te am ci ndigalal Maam Mor Anta Sali miy baayam ndax moom xaadir loon dem ba Ndar di sàkku ci maam As Camara mu baax moomu wirdu xaadir ñëw ba Gànnaar di ko sàkkuwaat ci àllu Cheikh Sidiya ba am ci ay lijaaja yu xaw a takku ginnaaw si git mu dem ci wirdu Tijaan liggéey ko ba am ci maqaamam toll ci fa sa borom tolloon Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ba sax am na foo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko joxal ko boppam salaatul fatiha mu dem ci wirdu Saasali ba am ci tolluwaay boobu bi mu demee ci géej gi nag Sëñ Tuubaa wax na ni ruuxul xuds muy Seydina Jibril dikkal na ma fàtteloo ma mboolem lu ma nit mës a jox ci yu baax yooyu ndeke boobu yàlla mu ngi koy waajalal yëfi boppam ngir jox ko wirdu maaquus te fi mu jaar fépp yàlla joxu ko fa bi mu génnee Mbàkke Bari ba dem Gabon diggante boobu taxul mu jot wirdu maaquus waaye bi mu ñëwee Sarsara rek li ma lay waxoon sànq ni la fii mooy fayaku gi fii la jotee al wirdu maaquus jotin itam ci koor la ndax bi ñu woowee ba am juróomi fan sëriñ bi doon na ñaanloo ku mel ni Sëñ Amsatu ne ko ñaan ma li ma sama borom dikk ma jot ci bi mu jotee itam mi ngi koy génnee xaamisu Sawaal muy juróomi fanu kori jox ko kenn ci al-alawi yi mu di ko liggéey Sëñ Tuubaa jox ko ci ndigal muy maaquus waaye itam histoire day jàngale ni jot na ko ay yoon ndax jot na ko gàmmu jot na ko laylatul qadr loolu moo tax nga gis maaquus dañ ciy gis xafiif gis ci kaamil gis ci akmal gis ci sax xaatimatu maaquus boobu sax xëy na moo gën a gàtt ci liggéeyin wi ndax moom la ci gën a bari ci lu ñuy wirdi mooy laxat jaakum ba mu jeex juróom-benn fukki yoon ak yenn ci ay aayaat yu mu àndal ak ay tur yàlla nga xam ne diggante tusbaar rek tàkkusaan lañ koy liggéey
diggante timis ak gee ak gannaaw gee boobu la ñu tuddee xaatimatu maaxuus gëstu yi ma ci def ba am naa ñeenti yooyu yëpp ginnaaw gi sax laa dégg ci borom xam-xam ku ñu wax sëñ Basiru Touré mu ne maaxuus am na juróom-benn façon maaxuus waaye ñeent yi moom man wéroon na ma ba jot naa ko amee. kon loolu day tax day xamle rek ni sëñ Tuubaa moom lu ñu xam ak lu ñu xamagul rek moo fi nekk waaye mbirum moom pegg ko dadul yomb fii nag bi mu fi ñëwee li ci gën a yéeme mooy sëñ Tuubaa daa wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy dikkal ci xur yi ñu toog nii nga xam ne ëppul 4 mètres carrés géntuma ko janeeruma ko maanaam dafa dikk ak jëmmam ju tedd ju baax jooju noonu mu koy décortiquer ci Jazbul Qulub ci taar ba ak melokaan wa ak yiw ga ak sell ga ci ni ko yàlla bindee dafa ñëw ñoom ñaar ñu def musaafaha maanaam ñu jàkkaarloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa ko wérdi wi ba mu xam ko ñëw jëmmam moo tax ba muy dellu muy alhamdulillahi rabbil alamin ndax lam doon sàkku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ko kon mel na ni jox na ko yeesalaat ko ay yoon ba mu doon ñeent yi ma xam wala ba mu doon juróom-benn yi nga xam ni sëñ Bassirou Touré moom andi na ko te fan yi koy topp gis ni mi ngi def waxtaan yu am solo ci al-wirdu maaxuuz kon ci barab bii la ko jotee moom Cheikhul Khadim mu wax ci nag lu baree bari ci wirdu woowu ku koy liggéey ak la ci aju ak charte yaak yu am solo nga xam ne sax jamono bi mel ne ni murit yi ñu ngi ko dëgmal bu baax te mat naa dëgmal ndax wirdu moom bu dee ci wàllu ma wax xaqiqa day am lim am ay charte am jamono yoo xam ne moo ci gën ay waxtu ay moxtaar ak ay daruriyaat xëy na bu la moxtaar mi rawee yooyu yëpp wirdu maaxuuz Sëñ Tuubaa andi na ko ci wàllu woowu. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bassir ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne indil nga ñu ko. Ali